الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte bu baax ci fekkee jataay bu am solo bi seti Cheikh Abdoul Ahad yi di ko taxawal tudde ko itam Cheikh Saalihu Mbakke muy jataayu mbokkoo boo xam ni itam day dëgëral mbokk gi ak ànd bi ak relation bi nga xam ne moo doxoon ci diggante bi tam rafetoon naka jekk ginnaaw loolu ci lu gàtt rek ni ko suñu kilifa Serigne Cheikh Mbakke ñang waxe danañ ñëw ci al alaqatul axawiya bayna zu'ama'i turuq as-sufiyya fi Sénégal muy mbokkoo ak diggante yu rafet ak jëflante bu rafet bi nga xam ne moo doxoon ci diggante kilifa yi nekk ci biir tariqa yi ci Sénégal nañ ko doon doxale démb ak tey insha allahu taala ci lu gàtt di ci sant bu baax itam suñu mbokk moo xam ne noo ànd te mbooleem yi nga xam ne kilifa yi jëflante nañ ko ci démb ci ay bindante mu dajale ko ci gëstu bu am solo muy sëñ Mbakke Jóob Xudar te mën nañ ne mboolem li nekk ci delluwaay yépp dajale na ko ci benn bërëb yombalal suñu classe gi nga xam ne ñooy gëstu ci ñu mën a gaaw àgg ci yu am solo yooyu ay koom yi nga xam ne moo doxoon ci diggante kilifa yooyu dañuy njëkk a tàmbali rek wax ne lislaam ci boppam dafa bëgg ñu ànd dafa digle ba tey ñu ànd doon benn kenn ku ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sax ne sa ngëm balaa mat li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa mbokkum jullit ci biir alquran gis nañ jullit bi nu mu mën a mel rek yàlla da koy tuddee ne seen mbokk la ki nga xam ne dafa rey ab jullit ci kaw njuumte gis nañ suñ borom bi mu koy lijjanti ca la ca lañ war a jokkalante ci ay diya ak la ca aju dafa wax ne ki rey mbokkum kamu rey la loolu la ñuy dégg ci li mu wax ne fa man ufiya lahu min axihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf nga xam ne doonte def na njuumte rey nit teewul mbokkum ki mu rey la ba ci bi muy wax rëyaayu jëw ak la ca ne gis nga teewul kii jëw da ko tudde ne seen mbokk la a yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan bu ñu demee yowmal xiyaam itam ba dugg aljana yàlla day seppi mbooleem li xajamal ak mbokk akuk mbokkoo akuk ànd ci suñuy xol ñu def ñuy ay mbokk yu ànd yu seen diggante dëgër mooy li mu wax ne wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin kon alquran dafa dénkaane ñu sàmm ànd bi ñu sàmm mbokk gi ñu sàmm diggante yi wax na itam ne na ngeen mooy ci buumug suñu borom gi tabaraka wa taala te bu leen teqalikoo mukk ndax ànd bi ngeen ànd ni xéewal lu gu leen yàlla xéewal loolu mooy li mu wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan lu bare bare root na ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daana wax ne kunu ibadullahi ikhwanan al muslimu akhul muslimi la yadlimuhu wala yaxduluhu wala yaxqiruhu jullit bi mbokkam la ak nu mën a mel
gis nañ rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee bi ko yàlla yónnee lam njëkk a def mooy boole nit ñi ca Makka la ko tàmbalee boole diggante Sayyiduna Hamza ak Sayyiduna Zayd ibnu Haritha radiyallahu anhuma moom ci boppam mu def Sayyiduna Ali muy mbokkum boppam ba ñu demee Madinal Munawwara itam gàddaay kenn ku ne ci ñu jóge woon Makka dalaa boole kenn ci waa Madina muy sa mbokk ñu war a mbokkoo ci ñetti mbir booba ànd ci dëgg di dimbalante te doon benn ba ku ci faatu sa morom doon la si imaamul Buxaari wax na ne ci xadis ibnu Abbas ginnaaw bi lañ dindi doonoonte gi mu des rek dimbalante bi ak la ca des waaye daanañ àgg ci ku faatu sa morom doon la loolu bokkoon na ci suruti mbokkoo gi kon lislaam dafa yàgg bëgg nit jullit ñi doon benn ànd dëgëral diggante yi gis nañ mbooleem li yàlla farataal ci jullit ñi luy boole nit ñi la julli dañoo bëgg nit ñi di ko daje ci jàkka ji waa koñ bi ñooy daje ci benn jàkka waaye bu ajjuma jotee koñ yépp wala koñ yu bari ànd maase ñëw ci jàkka jumaa ju mag ji bu ayit jotee waa dëkk bépp ànd maase daje ci benn bërëb bu aj Màkka jotee adduna sépp jullit ñépp dajaloo ci benn bërëb loolu yàlla daa bëgg nit ñi doon benn ba ci yeneen farata yi lu mel ne asaka luy boole la day tax fuqaraaw yi ñi ñàkk bëgg ñi am koor noonu la luy boole la ndax ñoom ñooy bokkandoo di bàyyeendoo lekk di dogandoo di defandoo lépp suñu borom yëmul ci loolu dafa digge yu bari ci bu ñu àndee te dëgëral ànd bi bokk na ca ba yonent bi wax ñi mos neexiti ngëm dëgg-dëgg lim na ca an tuhibba al mar'a la tuhibbuhu illa lillah nga bëgg sa mbokk te bëgg gi nga ko bëgg yàlla kese tax loolu bokk na ci lii maye xalaawatu al iman billahi subhanahu wa taala bokk na ci lii tax yàlla bëgg mbooloo mu man di doon mooy ñu ànd dëgëral seen diggante te loolu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadisu qudsi yu bii suñu borom waxee ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazaawiriina fiya wal mutabadiliina fiya mooy yi nga xam ne mooy taxam ànd jak mooy di seetante di jataayoo di sottante xalaat bëggante te yàlla tax di jokkalante ay teraanga loolu ñi koy def yàlla da leen di sopp ñoom mbooloo moom yowmal xiyaam sax buñ demee ba bis penc ba mbir ya mett ña yàlla wutali ker bokk na ci ñi nga xam ne dañ daa dëgëral seen diggante ba mu wax sabaatun yudilluhum llahu fi dillihi yawma la dilla illa dilluhu yonte bi wax na ca wa rajulaani tahabba fi llahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi kon diggante bi ak diggante yi ñu dëgëral ko dëgëral relation yi nga xam ne moo dox suñu diggante loolu yàlla da koo digle te mën nañ ne mooy lislaam ku ci dox yaa ngi dox ci luy dëgëral lislaam bu ñëwee ci sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom mën nañ ne mooy ki gën a dox ci luy defar diggante yi def na ci jéego yoo xam ni neexut a gis keneen ku ko ci defar ndax Sëriñ Tuubaa lam jëkke mooy ñim yilif da leen a tënk ci digal leen bu kenn gis kuy wax laa ilaha illa nga koy noonu loolu bokk na ci effort yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne bu ko ñëpp defoon rek jafe-jafe du gaaw a am Sëriñ Tuubaa wax ne la wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah yi ñuy mën a teqale itam Sëriñ Tuubaa daa taxaw ci kanam yooyee lu mel ne ngir yi kii maliki la kii shafii la kii xambali kii xanafi loolu Sëriñ Tuubaa moom dafa leeral mbir yi ne leen ngir yëpp baax nañ ñoom ñëpp it samay kilifa lañ ci wàllu fiq a'immati fi fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali ba ci yi mën a teqale lu mel ne tarixa yi bu demee ba nar a teqale nit ñi loolu Sëriñ Tuubaa dafa taxaw ci kanam loolu gis nañ mu wax murid yi ne leen fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljilani aw intama li ahmad tijani aw li siwahuma min al aqtabi id kulluhum qatan ala sawabi fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arshi haythuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad mooy tarixa yépp ci njub lañ ne
tarixam bu mën ci doon rek bu mën doon ci tarixa yi rek xamal ne ak njub ca lañ ne ñette ne itam ci njub lañ ne bul ci ree kenn bul ci weddi kenn bul diingat kenn yow murid bi kon Sëriñ Tuubaa taxaw na foofu ci kanam lu mënoon a teqale nit ñi muy tarixa yi yëbul ci loolu sëriñi tarixa yi itam mu wax ne ñoom samay kilifa lañ samay sëriñ lañ masaayixi sayyidina Jilaani wa saadali maahu Tijaani ba loolu dana tax murid bi ginnaaw kee sëriñ bi jàppee na ko sëriñ rek moom dana warmal sëriñ boobee sëriñ bi yëmul ci loolu même société bi yi mën a teqale nit ñi nga xam day tax relation yi yàq ci classe sociale yi amoon te xam ngeen ci réew mi ba léegi dafa am ay classe sociale yoo xam ni métiers yi ñoo koy jur ñii ëw ñii yat ñii bay ñii commerce ñii def nanga métiers yooyu dafa jur ay classe sociale yoo xam ni Sëriñ Tuubaa dafa taxaw ci kanamam murid yi ko njëkk a topp dafa def ci seen bopp ni benn mbir rek mooy tax nga gën sa moroom mooy gën koo ragal yàlla id akramul ibadi inda allahi aktharuhum taqwa bil istibaahi waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira mooy ngir nga gën nit ki gën koo ragal yàlla kese mooy tax nga gën ko lu dul loolu jàppal ni yow gën a góor kon loolu itam lu mënoon a teqale diggante yi la lu mënoon a tee diggante yi ratax la Sëriñ Tuubaa taxaw fi kanamam kon Sëriñ Tuubaa boo gisee dundam gépp wala njàngaleem mépp bu fekkoon murid yi jëfe nañ ko ñoom duñu am benn jafe-jafe ak ñeneen ñi itam bu seen sëriñ defoon ni Sëriñ Tuubaa duñu am benn jafe-jafe ñoom seen njaboot ak ñi ci des Sëriñ Tuubaa àgg na ci wax ne jullit bi yow murid bi bul ko gëdd bul ko doyadal bul ko tiital bul ko xas laa tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa minhu tub boo ci defee benn ci yooyu na nga ko tuubaat te jégal ci majmuwa bi Cheikh Abdoul Ahad moo loon gis nañ fu mu waxee ne jullit ñi nañu mucc ci seen ayu loxo te mucc itam ci seen ayu làmmiñ yéen murid yëpp loolu ndigal la yëmut ci loolu Sëriñ Tuubaa dafa daa digle ne kilifa yi ci des di kilifa yi ñeneen na ngeen leen wormaal mooy li mu wax ne xubbu jamii al awliyaai wajaba wa kullu man aada al xiyaara xujiba dafa war nga bëgg mboolem awliyaaw yépp ak fu ñu mën a nekke ak fu ñu mën a baaxe ñoom nit yàlla yi muaddiman li xurumaati al aarifin qaabila ahdaari al baraaya kulla xiin na nga wormaal aarifina billahi yépp jox leen worma ji ñu yelloo yëmul ci loolu dara wax ne sax boo leen mënee ziyaar na nga leen ziyaar yow murid bi foo gis nit ku baax ziyaar ko wa zur xiyaar ma wa saalihiin waxdimhum lahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhum abad kun daa tabarrukin fa tasdaada huda foo gis nit ku baax na nga ko ziyaar loo ko mën a defal ci lu baax it nga defal ko ko tey sàkku ñaanam tey barkelu ci moom kooku xam nga ne kon doxul diggante ak njabootam ak ñu mën a jëflanteeg ña ca des àgg na sax ci wax ne yow taalibe bi bokk na ci li lay rafetal sa taalibe li rafetal say teggin mooy bu ñu la waxee lu ñaaw bu ñu la xasee na nga muñ wasbir ala sabbi wala tujib ahad wa kun kama qaala al adibu wa laqad id tasaabubu maa takaadubi min aqbaxi xisaali ka tadaarumi dafa wax ne bu ñu lay wax lu ñaaw di la xas ak di la ŋàññi na nga muñ te bul tontu da ngay jàpp ne kii waxut ak yow keneen lay waxal loolu yaakaar naa ay ndigal la ak yeneen yu bari yu indi woon yoo xam ne firndeel ne Sëriñ Tuubaa taxaw na fi kanam lépp lu nar a xajamal ànd bi moom ci boppam daraa ñaan suñu borom ne ko fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama ku ma wax ab safaan na nga ko may na nga ko jéggal yow suñu borom tabaraka wa taala na nga ko jéggal am na benn sew foofu mooy murid yi Sëriñ Tuubaa mooy ruuxuk seenug dund
nga wax leen lu ñaaw moo gën a woyof ci ñoom bi loolu beneen jafe-jafe la mooy nun murid yi képp koo xam ne yaa ngi wax lu ñaaw buñ mënoon a waxe yow bala ngaa wax dañ lañ sax àgg ci man laa neexal nga wax nu ko nun te bañ a wax ci sëñ bi ndax boo waxee sëñ bi bu waa murid dootuñu ànd ak seen sago teewul nag sëriñ bi moom li mu digle mooy ñu yaatu dënn tey muñ te fexe ba ku la jëflante yow jëflante bu ñaaw nga wan ko yow lu rafet nga jëflanteeg moom jëflante bu rafet wa kun ma annaasi jamii bil xuluqil xasani noonu la Sëriñ Tuubaa wax kenn ku ne na nga jëflanteeg moom ci jikko ju rafet kon loolu mooy gàttalu lii firndeel ne Sëriñ Tuubaa taxaw na fi kanam lépp luy yàq ak luy xajamal ànd bi ba tey bu ñuy wax histoire Sëriñ Tuubaa gis nañ dañuy gis ne Sëriñ Tuubaa jokkoo naa mbooleem ñi nekkoon ci société bi mu doon dund ci tarixa yépp boole ci faw boo dee wax histoire sëriñ bi da nga tudd Sàmba Tukulóor Ka di woon kilifa ci tariqa Qaadir da nga tudd Cerno Ibrahima Kan mu nekkoon kilifa moom it ci tariqa Qaadir da nga tudd Cheikh Mouhamad Sall da nga tudd Alqaadi Ma Jaxate Kala nekkoon kilifa ci tariqa Tijaan da nga tudd Alxaaji Mouhamad Daraame da nga tudd Sidi Xuuya da nga tudd Alxaaji Malik Si da nga tudd ku mel ne Alxaaji Mouhamad Kamara ñu gën koo miin ci As Kamara biir taalibe Sëriñ Tuubaa boo ci dee lëñ bët da nga gis ni mboolem société bi mu nekkoon ñépp wala fenn fu ne nit bàyyi ko na fa ci classe sociale yi amoon bàyyi ko nañ fa ñëw ànd ak moom da nga gis ci biir ak njabootam Abdul Qafuur Mbaaxaan doon doomi kenn ci buuri Kajoor yi ku ñu xam muy Lat Joor waaye da nga gis Cheikh Moodu Laam muy ab seex bu Sëriñ Tuubaa da nga gis Cheikh Samba Diarra Mbay ak Seydi Ahmadou Desmou ak Cheikh Mouhamad Gallo Saw ak Sëriñ Omar Diop Cheikh Mahmoud Mbegare Cheikh Ibrahim al Baghdadi ñun ñëpp ñu teqalikoo lañ te ñëpp ànd maase di njabootu Sëriñ Tuubaa loolu day tekki ne Sëriñ Tuubaa ñëpp la jokkaloo loon diggante yëpp itam digganteem ak ñëpp rafetoon itam loolu moom lañ ci mën a déggee kon ngir dugg ci waxtaan wi dañuy jëkk a wax ne mag ñi li tax seen relation rafetoon mooy ñoom dañoo bokk lépp ci diine seeni delluwaay benn la fi aqdi lasari wa fiqhi malikin wa fi tariqati junaydi saliki mooy ci wàllu pas-pas ñoo bokk benn école bu ñuy dellu muy madrasa ahli sunna wal jamaa te mooy ñi ngir mi ñuy askan abul hasan ashari ci fiq ñoo bokkoon benn dellukaay te mooy ngirum Maalik ci tasawuf ñoo bokk benn déggin buñ ci am mooy tasawuf al junaydi kon dañoo bokkoon ay delluwaay lenn rek moo leen wutale mooy sëriñ kii kee sëriñam kee sëriñam loolu rek moo doon wute bi te loolu lu woyof la woon ci biir mag ñi ba tax na gis nañ ci seen diggante dañ ko daa rafetal yii firndeel relation bu rafet bi doxoon diggante mag yi tarixa yi dama ko bëgg a tënk rek ci lu mat juróom-benn wala juróom-ñaari mbir mooy dañ daa jokkalante kàddu yu rafet kenn ku ne di wax ci sa moroom lu rafet ñaareel ba dañ daa jokkalante ay hadiya lu ci ne dinaa ci indi misaal ñetteel ba dañ daa ziyaarante ñeenteel ba dañ daa tuddante ay doom juróomeel ba dañ daa defante ay xasida kenn ku ne def sa moroom xasida gu rafet di ko ci tagg juróom benneel bi dañ daa ku ci faatu wala nga génn àdduna ci kilifa yi dañ lay defal marsiya loolu lépp gis nañ ko di bindante ay lettres itam di jëlante itam ci ay soxna lii buñ ko détaillé mooy doon waxtaan wi insha allah bu dee li ma jëkk a wax muy kàddu yu rafet yi ñu daa waxalante nga xam ne kenn ku ne day waxal sa moroom kàddu gu rafet loolu mën nañ cee jël misaal mi jëkk ci sëriñ bi ak Cheikh Omarul Fuuti Cheikh Omarul Fuuti xam ngeen ne ñëpp sëñ bi feeñ ñëw na fii Mbàkke te bi mu ñëwee junj na mbirum sëñ bi loolu rek te mbokk ci tariqa Tijaan sëñ bi booba njaboot ga nga xam ne moom la feeñ di ay xaadir waaye sëñ Tuubaa bi mu demee bay woy al jawharu nafis gis nañ mu waxal ko ci wax ju rafet wax ne wa kaana sha'nuhu ka qawli umara man bittuqaa wal ilmi qad ta'azzara wa kun ida daxalta fi salaati
ka mithli shakhsin kaana fi lwafaati fa hadihi hiya salaatu almuttaqin almukramina biljinaani almuflihin. bayit wi Cheikh Omar Fouti indi woon ci tazkiratul mustarshidin wa falaahu taalibin la sëñ bi delloosi ci biir way wi wax ne la Cheikh Omar Fouti waxoon moom mi nga xam ne xam-xam ak ragal yàlla buñ doon am mbubb da koo sol, moom Cheikh Omar Fouti moom la mu waxoon ca téere boobee da nga ko jëfandikoo. kon gis nga kàddu yu rafet yi mu waxal Cheikh Omar Fouti foofu. wax nañu itam jëlee naa ci suñu kilifa sëñ Mbàkke Abdourahman mu wax ma ni sëñ Maxtaar Penda Si keroog ba mu joxee sëñ Tuubaa téereb Ar-Rimaax bu Cheikh Omar Fouti sëñ bi da caa bind aw bayit wax ne man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaxa seyxina Omara. képp koo xam ni bëgg na am ay secret nee na bu mu teqalikoo téereb Rimaax bi Cheikh Omar Fouti def loolu te moom bokkuñu tarixa. kon loolu wax ju rafet la ju mu ko waxal. bu ñëwee masalan ci ku mel ne Seydi Xaaji Malik Si moom Tiwaawoon gis nañ sëñ Mouhamadul Bachir ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ñoom ñëpp kenn ku ne nett li na ne am na tawaatur mooy lu siiw la ñu bari dégg nañ ko ci Alaaji Malik mu daa wax ne kenn ku ne ci nun mas ngaa def xëy na njuumte wala lu aaje wala loo xam ni da nga ca lu njuumte daal loo xam ne delluwaat nga ca ginnaaw ba mu des Sëriñ Tuubaa moom yàlla da ko bind mu sosu ci ak njub ak mbaax. loolu kaddu gu rafet la boo xam ni bokkuñu tarixa te gis nga mu waxal ko sëriñ bi ne moom dafa feeñ rek jub jaar ci siraatal mustaqim. te loolu wax na ko waxaat na yeneen yu mel noonu wax na ne Sëriñ Tuubaa mbiram loolu Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko nettali ci Minanul Baaxil Xadiim ne Sëriñ Tuubaa ne Seydi Xaaji Maalik daana wax ne Sëriñ Tuubaa mbiram su ma ci amutoon benn tegtal bu may sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne xam naa ko moom xam gu wér ànd gi mu ànd ak sëriñ bi jébbal gi mu jébbal boppam sëriñ bi doyloo gi mu doyloo sëriñ bi loolu rek doy na ma bu ma xamutoon sëriñ bi sax loolu rek doy na ma. loolu kàddu gu rafet la boo xam ni Seydi Xaaji Maalik wax na ko ci sëriñ bi te bokkuñu tariqa. loolu doonutoon tënk bu dox seen diggante laa bëgg a wax. gis nañ mas naa wax sëñ Mourou Bëggey ne ko képp koo xam ni yaa ngi wax benn baat bu yàq sama digganteeg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu donte da ngay woote ne ci man nga aju itam xamal ne man dañ naa ci yow ba set ci wicc séquma ak yow dara. moom Seydi Hadji Malick mu wax loolu sëñ Mourou Bëggey mi ngi ci dirasaat xawlal muridiyya bi waa Rawdu Riyaahiin génne. moo tax gis nga sëñ Basiiru di doomi Sëriñ Tuubaa bi muy wax bay tudd Seydi Hadji Malick ci Minanul Baaxil Xadiim da ko waxal moom it wax ju rafet kàddu yu rafet dafa wax ne al aalim al jalil wa cheikh al faxim al Hadji Malick Sy mujaddidu tijaniya fi hada al qutri wa imamuha sunni al wari ahadu a'immati al muslimina wa jahabidatu salihin. loolu la wax ju rafet kenn ci kilifay diine yi bokk ci nit ñu baax ñi saalixoona yi yeesal tarixa tijaan di ab sunni yu bu sàmm wax kaddu yooyu la wax ci moom. te xam ngeen ne sëñ Basiru bu fekkoon ne diggante Seydi Hadji Malick ak sëñ Tuubaa xajam na wala mu am beneen mbir rek du waxe nii. te sëñ Basiru du moom kese gis nañ aminu sirri Cheikh al Xadim muy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi muy waxee bay tudd Seydi Hadji Malick moom it kaddu yu rafet la ca wax ne cheikhuna wa cheikhul muslimina fi Sénégal muhibbu cheikhi wa qaribuhu qarabata diinin wa tiirin wa watan alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi amin. noonu la ko waxe sunu sëriñ bi sëriñ jullit ñëpp di ku bëgg Sëriñ Tuubaa di ku ko jege itam ci diine ak ci wàllu askan ñu bokk réew mi itam alxaaji Malick Sy mi nga xam ne yàlla na ko radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi. noonu la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxe kàddu yooyu te loolu it day tegtale ne ci sëriñ bi lañ ko jàngee ñoom ndax ku ne xam na si ñi dendoon ak Sëriñ Tuubaa niñ meloon ci sëriñ bi képp ku sëñ bi jubluwul ñoom duñ la jubluwoon loolu amul si koom ba di la waxal kàddu yu mel nii kon loolu day wane ne ñoom ci sëriñ bi lañ ko jàngee.
loolu mënoon nañ ci indi lu bare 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 gis nañ sëñ Abdul Aziz si Cheikh Abdul Aziz si Dabakh waxoon na kàddu yu rafet ci Cheikh Abdul Xaadir waxoon na ne ku bëgg a gis kenn ci nitu àjjana na nga xool Cheikh Abdul Xaadir moom loolu kàddu la goo xam ni da ko wax da wax sax ne bu dee dox teewlu gi muy teewlu yàlla day àgg ci mu mel ne da ngay mel ne malayka mooy dox loolu kàddu yu rëy la Cheikh Abdul Aziz nekkoon fi xalifa Tijaan waxoon ko Cheikh Abdul Xaadir Mbakke buñ delloo ca mag ña itam suñ tey ba ndumbe marsil gis nañ lim daa wax ci Sëñ Tuubaa ci bopp moo ko nettali Cheikh Mouhamad Lamine ne fu ma masaa gis day wax ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaan wax ne baraana nit ñoo xam ne seen doom moo leen yëkkati nga xam day wane ne Sëñ Tuubaa ci moom lañ yëkkati koo noonu te gis nga Sëñ Tayba na meloon ak ñi ko xam ku mel ne Cheikh Abdullahi Siise jaamal gis nañ kàddu yu rafet yi mu wax ci sëriñ bi sëñ Basiru nekk li ko ak Cheikh Mouhamadou Diop Dagana wax ne bis dafa am taalibe bu toog fi moom mel ne luy diingal sëriñ bi di wax naan sëñ bi day dafa wax ne wërdëm wi ci yónnante bee ko jox nee na Cheikh Abdullahi Siise dal di koy gëdd ne ko nun dey ay tijaan lañ masalan Cheikh Ahmad Tijaan yi danoo wax ne wërdëm yi ci am na ci yoo xam ne ci yónnante bi la ko jëlee nu gëm ko li tax nu gëm ko mooy daroon borom xam-xam buy jëfe xam-xamam ragal yàlla teg léppam ci sunna si yónnante bi ñu rafet njort ci moom ba lim nu wax ne ci yónnante bi la ko jëlee ñu gëm ko kii ngay dingat itam muy Cheikh Ahmad Bamba itam moom it loolu rek lañ xam ci moom mooy borom xam-xam la buy jëfe xam-xam bu ragal yàlla bu teg léppam ci sunna si yónnante bi kon bu nee jëlee na ci yónnante bi nu war koo gëm gisal kàddu gu rafet googu rek Cheikh Abdoulaye Cissé jaamal wax ko ci sëriñ bi yooyu yu bare lañ Cheikh Abdoulaye Cissé jaamal moomu wax nañ ne sëñ Basiru nee na daana wax ne ñaar yii de ku bëggul li ngay giñ nga génnaat ca nga delluwaat ca ginnaaw bul ko giñ mooy suuf si ñuy wax bu daay bul wax ne du ma fa bay mukk ndax doon suuf su ndongu mbay soo fa demee di nga fa jële loo xam ni léeg-léeg nga gis ne ku ne du ma fa dem te ginnaaw ba mu dem fa ngir la fa ne waaye doon ne Sëñ Tuubaa itam bu kenn wax ne man du ma ko seeti ndax mën suñoo gis ku ko seeti rëccu ko ku ko seeti rek da nga fa jële njariñ gisul kaddu googu ñoom ñëpp si alqaadi ma jaxate kala gis nañ muy kilifa gu mag ci tariqa tijaan ñëpp xam ko danaa wax Sëñ Tuubaa fu mu ko gisee ne ko yow de doom nga woon ci nun waaye léegi yaay sunu wayjur yaay sunu baay ci wàllu kawe ak pëstéewu sëñ bi ak doxinu sëñ bi rek moo tax mu koy wax loolu ne ko yow sunu donga nga woon mooy ñoo la daa jàngal xam-xam waaye léegi yaay sunu sëriñ ci xam-xam ak bayitam boobu wax ne min nii li ahmada bamba taariki naasi xayral ilahi fa am sa sayida naasi buñ ko toppoon lu bari la kàddu yu rafet lañ daa waxante ci seen diggante ci loo xam ni ñañ koy waxal buñ ko fekkee gis ngeen ku mel ne Baye Niass ci ñi fi mujj ni mu meloon ak Cheikh Mouhamadul Fadil nga xam ne moom Sëñ Fall da ko yéemoon ci ni mu déggee wolof am na yu bari yuñ ciy nettali ne bu Sëñ Fall daa wax ci rajo bi da koy diglu xerawlu la ko daa def ba kenn mas na koy ñëw Sëñ Fall luy wax mu di ko xamal muy wax naan kii de ni mu déggee wolof bu ko déggoon arab mu ne ko da ngay wax ne su bëggoon a waxee noonu arab ndax moom ni mu déggee wolof noonu la déggee arab kii mooy Cheikh Mouhamadou Fadil nga xam ne ni mu mel ci wolof noonu la mel ci arab moo raw ñëpp ci luxal arabiyya ak ci dàqale na way gis nga kàddu yooyu bu dee masalan li ñi wax ñëpp ay kilifay tijaan la mañ nga ne waaye bu ñëwee ci tariqa xaadir moom ñoo murit ñoom benn lañ ñoom muroog soow lañ cheikh tàmbale bu cheikh Saadu Abi cheikh Saad bu ñu gën ko min cheikh Saad bu bi Sëñ Tuubaa demee ci jigéen ci géej gi gis ngeen lettre ba nga ko bind te wax ci njëlbeenu lettre bi ne si Ahmadou Bamba mii képp ku ko bañ yal na ko yàlla rëbb yal na ko yàlla ŋàññ daal ne ko ci biir lettre bi bul fàtte xeetu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te bul ma fàtte man tegtaloo ci moom ne yow yaa ngi mel ne la waaje waxoon ne xalafa zamanu la yatiyanna bi mithlihi xanasat yaminuka ya zamanu fa kaffiri mooy jamono bu waatee ne dinaa indi ku mel ne si amul bama mi ba yow mu xam ne lam ngiñam loolu teeñ ne mooy lam waatoon amul loolu moom du masa am
loolu Cheikh Saadu Abihi moo ko wax ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ba ci kilifay xaadir yi ci réew mi ku mel ne Cheikh Abu Muhammad al Kunti ñu gën koo xam ci Bu Kunta Cheikh maam Bu Kunta moom Njaasaan gis nañ loolu mu wax sëñ ma fari Njaay te sëñ Basiru indi ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana te mooy wax ko ne ko tubaab yi day buñ jàpp mukk ne dañoo jàpp sëriñ bi di ko yóbbu déedéet ci liggéey la ne foofa day fu neex a liggéey rek mu dem fa da ko neexit ñu yóbbu ko waaye bu ko neexutoon du dem waaw wax ca wax yu rëy rëy kon loolu ak yi demee noonu day tegtale kàddu yu rafet yi ñu daa waxante ci seen diggante bu ñëwee ci hadiya yi ñu daa joxlante loolu moom mën nañ cee jël misaal rek ku ne xam na dégg na Cheikh Abdullahi Niass moom Kawlax tafsirul Jalaalayni bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa joxoon addiya loolu moom ñëpp dégg nañ keroog ba mu ko joxee dafa wax doomam Cheikh Mouhamadul Khalifa ne ko nga defal Sëriñ Tuubaa ay way defal ko xasida tagg ko ci mu def xasida danañ ko indi léegi insha allah ci bu ñu àggee ci way yi kon gis nga foofu Sëriñ Tuubaa dafa jox addiya Cheikh Abdoulaye Niass waaye gis nañ itam Seydi Xaaji Maalik itam jox addiya Sëriñ Tuubaa ab téere sëñ Maodo Touré man moo ma nett li ne ma sëñ bi booba ba mu fay yónnee yaakaar na al mawaahibu ladunniya la doon sàkku da ko wut wërlu ko fu bari amu ko mu sàkk ko ci alxaaji Maalik ba mu demee Seydi Xaaji Maalik wax ko ne ko téere boobu amu fi waaye muxtasaram mi ngi fi mooy bu xaw a niroog moom dal di ko koy jox addiya boole ca ñaari bayit nag mooy la mu wax ne hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin ya ayuha alxubaabu adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kaffana charra alladi aada wasaal mooy addiya jii ma lay jox bëgg nga sopp ma nga gën maa sopp moo tax ma la koy jox loolu la ko wax Sëriñ Tuubaa tontu ko ci yeneen ñaari bayit ne ko jazaakumu xayral jasal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu fa kayfa laa wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla laa nahaabu mooy sopp gi ma la sopp moom te yàlla tax loolu moom bul ko sikk loolu moo nekkoon seen diggante gis nañ Cheikh Abdoul Aziz sëñ Maodo si mi nekk xalifa Cheikh Abdoul Aziz si wax ne Cheikh Abdoul Aziz bi mu nekkee xalifa ca 1957 sëñ Cheikh Gaynde Fatma da ko yónnee ab taalibe boo xam ni da ko booleeg oto ngir mu di ko dawalal loolu sëñ Maodo si wax na ne moo ko nettalil boppam ak yu bare bari yoo xam ne bu ñu ci doon dikk day gën a gudd bu ñëwee ci ziyaarante bi ñu daa ziyaarante itam muy jokkalante demlante bi ndax wax na ni ak mbokk dox ak wax borom daal moo si loolu la daa wax kon ziyaarante bi ñu daa defante itam mën nañ ko tàmbalee ci sëriñ Basiiru ci Minanul Baaxil Xadiim dafa wax ne Seydi Xaaji Maalik la wax ne Sëriñ Tuubaa ziyaare na ko ay yoon astaghfirullah wenn yoon boog la ci tudd zaarahu sayxuna fi qaryati Njaarne waaw dafa wax ne ziyaar na ko dem na seeti ko ci dëkk bi ñuy wax Njaarne Sëriñ Tuubaa dem seeti Seydi Xaaji Maalik nekk fa ganam ab diir ba muy ñibbi Seydi Xaaji Maalik war aw fasam wala la mu war gunge ko masafatan tawila lu gudd lu yàgg-yàgg maanaam mi ngi ñibbi mu ànd ak moom gunge ko lu sore loolu Sëriñ Basiiru nettali ko mi ngi ci Minanul Baaxil Xadiim ba tey Sëriñ Basiiru moom ci moom wax na ne man siyaare naa Seydi Xaaji Maalik ay yoon ci këram nga ca Ndar ak ca Tiwaawan yépp fu ci ne siyaare naa ko bu ma demee damay teraanga ju rëy di ma laaj mbokk yi kenn par kenn kon ziyaarante bi loolu man gis nañ itam Cheikh Mouhamadul Khalifa Niass moom Cheikh Abdoulahi Niass baayam yabal na ko bi fi Mamadou Anta Sali jógee mu ñëw jaare ci sëriñ bi Cheikh Abdoul Aziz Dabakh moom ca jamono sëñ Mourou Moustapha la tàmbaloon di ñëw Touba di ziyaare Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci sëñ Fallu ba ci Cheikh Abdoul Ahad ku ne gis na ñëw yi mu fi daa ñëw ba ci Cheikh Abdoul Khadir yaakaar naa wala bokk ci jamono Cheikh Abdoul Ahad bokk ba ci jamono sëñ Saliou Cheikh Abdoul Aziz waaw Cheikh Abdoul Aziz moom ba ci jamono Cheikh Abdoul Ahad moom mi ngi fi daa ñëw moom Cheikh Abdoul Khadir jiite na ko fii jiite goo xam ne noonu ñëpp ñu ngi koy fàttaliku kaset yaa ngi fi ba léegi moom ci boppam Cheikh Abdoul Aziz Dabakh nettali na bu fa yoon wu fa sëñ Mbàkke soxloo demoon seeti ko kaset yaa ngi fi mi ngi ci ñu bari gis nañ ko man seetaan naa ci dara nettali na yoon wu mas a ñëw Gede
doon jaale booba sëñ Modou Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso bi mu fi jógee ba wax ca ne keroog ci sëñ Mouhamadou Mamoun Niang mu ànd ak moom ak sëñ Moustapha Diop julli ci ginnaaw sëñ Modou Khari Bousso wax na ne keroog julli googee bokk na ci julli yi ma gën a yaakaar ndax la ma ca yige mosuma koo yëg ci julli moom sëñ Abdou Aziz Dabakh loolu lu bare la bu ñëwee ci li ma doon wax ne mooy tuddante ay doom loolu dañ ko daa def gis nañ loolu moom buñ koy wax ñi ci gën a jàmbaare ci li ma xam mooy sunu mbokk yi laayeen yi gis nañ Cheikh Abdoulahi Thiaw laay am na kenn ci njabootam ku wax mi ngi ñëpp di ko gis ab kaset la ko wax ne sunu kër boo demee di nga ko fekk maam Jaara Buso di nga ko fekk Cheikh Abdoul Ahad di nga ko fekk sëñ Moustapha Bassirou di nga ko fekk sëñ Fallou di nga ko fekk sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ñoo ñëpp tudd na leen doom kooku def na ci jéegub rëy bu ñu demee fecce Daaru Muxti noonu fee ñu dëkk suñu mbokk yee ñu dëkkal muy ñi dëkk Faas Touré sëñ Adi Touré gis nañ mu tudde sëñ Mouhamad Awa Balla doom tudde soxna Awa Balla doom ca biir njabootu sëñ Awa Balla am na ñu leen ca delloowaat tur yooyu tudde leen ay doom kon tuddante gi ay doom it lu amoon la ci biir mag ñi te daa bokk ci li nga xam ne dëgëral seenu ànd daa defante itam ay xasaayit kenn ku ne def xasida di tagg sa morom gis nañ loolu ñu ngi ko tàmbale rek ci Cheikh Mouhamadul Khalifa mi ma waxoon nga xam ne baayam Cheikh Abdoulaye Niass moo ko digal mu def xasida ci sëñ Tuubaa xasida gu rafet nag wax ca ne ko azka salaamin ka taami shahdi bir raaxi yanuubu anna wisaal arraaxi bir raaxi foofu la tàmbale azka salaamin ka rayal miski nafxatuhu muattaran bi nawaaxi cheikhi fawaaxi cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama sanaa'i bi mutrihi wa amdaaxi atxaftana bi kitaabin la nadira lahu arwa galila sadana bada luwaaxi la zilta tarabu ma asat wa ma fataqat aydi lwushaati bi iraabin wa islaaxi azka wa afraxu ma yuhdihi muxtasiban dabbat xumayaahu id waafa bi afraaxi wax ju rafet mu wax ko ci sëriñ bi xëy na bu ñu bëggee dugg ci tekk yooyu yëpp day gën a gudd mën nañoo indi itam sëñ Modou Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso gis nañ ci ndigalu sëñ Mbàkke Bousso mu ànd ak sëñ Modou Mamoun Niang siyaare ji sëñ Xaaji Malik bañ demee sëñ Modou Bousso defal ko ay way yu rafet tàmbalee ci uhdi bahiya salaamin qad tusaayiruhu tahiyatun mithla rawdin zaanahu zaharu li majidin fadilin macharin gurarin bihim tamaddaxa ahlul garbi waftaxaru xibrun bihim mushkilaatu lilmi qad wadaxat liltaalibina fa bilmaknuusi qad zafiru tagg yu am solo mu tag ko Sidi Xaaji Malik Sidi Xaaji Malik tontuwaat ko moom it sëñ Modou Bousso moom daal di wax ne ak sëñ Modou Mamoun Niang wax leen ne atat qurrata aynin wa najma saadatin li tajdidi aqdin kaana xayra uquudi fa bashirhuma ya rabbi xayra busharatin lada alfazaci al aala li yowmi shuhuudi wala ziltuma kal farqadayni inaaratan wa multazimi wasfin ridan wa xamidi wax yu am solo mu tontu leen ko gis nañ ku mel ne baaba wul Cheikh Sidiya xasida yi mu def ci sëñ bi nga xam ne diwaan la woon yu bare bari mu tagg Sëñ Tuubaa bokk na ci la ca gën a fés te ñëpp xam ko xëy na mooy a cheikhu ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaayiqa kullaha mawlaaha baabul Cheikh Sidiya di ab xaadir Sëñ Tuubaa di sëriñi xaadir yeeg murid yeeg yëpp di sëriñu yoonu murid gis ngeen mu wax ne moom xéewal la goo xam ne yàllaa ko wàcce ci kaw ci defal ko mbindeef yi a cheikhu ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaayiqa kullaha mawlaaha foofu la tàmbale ak xasayid yu bare bari yu rafet yoo xam ni dañ ko daa jokkaleen seen diggan gis nañ Cheikh Saadu Abihi xasida gi mu def ci sëriñ bi tàmbale ci maadinuhu ajlathu minhu nasara fa asbaxa fi tilka al buxuri nudara nga xam ne xasida gu rafet ay bayit la xëy na gudd loolu waaye yu rafet la ta wax ju am solo moom la ci wax sëriñ bi gis nañ ba ci waa réew mi ñi nekkoon i xaadir ci biir réew mi ku mel ne Zunnun lii ak wayjuram Cheikh Mouhamadul Fuuti xasida yi ñu daa def ci sëriñ bi te muy xasida yu rafet bàyyi Zunnun boobu di Mouhamadul Fuuti am na xasida goo xam ne sëñ bi ci boppam
moom yër na ko wala boog daana ko yónnee ba sëñ bi daana ci tegtalu léeg-léeg ci ginnaaw bi mooy lit xasidaam gi tàmbalee ila man xabaahu llahu bil basti wal unsi wa xakkamahu fi aalami l jinni wal insi ca biir xasida ga da ko wax ne fa subbu ala miskinikum fadratal kaasi mooy desiiti kaas bi na ngeen ko jox seen miskin bii Mouhamadou Fouti boo wax ne doom ji suut noonu saa yu ma saa ñëw sëñ bi da koy jox ab kaas da ciy jëfandiku jox ko ne ko mooy la sa waju doon sàkku suut noonu moomu ku ne xam na ko ak mën a wayam keroog Cheikh Saadu Abi ba mu ko gisee dégg ay waxam ak luxal arabiya bi mu amee woon dafa wax ne arabiyun dalla an ixwatihi noonu la wax yaakaar lu mel noonu mooy kii mënta nekk lu may arab rek ndax ni mu mënee ni mu déggee luxa bi def na xasida yu bari ci sëriñ bi moom it moo wax ne yaa xillu kam zaara hada al baaba min malikin wa min wasirin wa min jinnin wa min malaki buntu Sëriñ Tuubaa bi la wax ne fii de ku ne ñëw na fi buurub adduna ñëw na fi jinne ñëw na fi malayka ñëw na fi ku ne ñëw na fi xasida yu am solo yu rafet ba ci ñu mujj ñi gis nañ sëñ Maodo Touré radiyallahu anhu wa ardaahu wa rahimahu rahmatan wasia nekkoon ku ñëpp xam di xaritu murit yëpp def na xasida ci sëñ Fallu xasida goo xam ne gisuma gu ko gën a rafet ci xasaayid yi wax dëgg yàlla mooy gim tàmbalee ne ataytu ila tuuba fa alfaytu sayyidan yudaahi rasulallahi bayna sahabati dama dikk Tuuba fekk fi sang boo xam ni dafa mel ne rasulullahi mu toog ci biir sahaaba yi xasida gu mel noonu mosuma ko gis wax dëgg yàlla tafarrastu nuuran min malaamixi wajhihi wa yarnu li arsillahi fi kulli saati mooy jëmm la joo xam ne waxtu ne bëtam a ngi jandoo ko arsu suñu borom bi te kii ab tijaan la di ko wax ci Cheikh Mouhamadul Fadil sulalatu cheikh alxaadimi almursidi alwara li aqwami nahjin muusilin lissaadati xalifati cheikh alxaadimi alfadil intama li abaihi alxurri alariqi siyaadati wax na ci lu bëree bëri ba àgg ci wax ko ne ko shifaahul wara fi kulli naadin turaddidu fadailaka aluzma lada kulli saati fa sharwaaka fi arjai dunaya falam yakun min alxalqi man daanaaka fi ay qaarati mooy kenn ku xaw a dend ak yow ku tolloog yow amul ci kaw suuf ci benn continent itam ci continent yi fa biidan wa suudan nakkasu rasa xaadiina qaalu fa anta almustaxiqu zaamati ba àgg ci wax ne hani an lakum ya ahla tuuba sakantumu marakisa qutbaniyatin wa wilayati xasida gu am solo sëñ Maodo Touré bokk ci ñi nga xam ne ci daaw rek yaakaar naa la fi jóge defoon ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil te yëmul ci loolu waaw mel na ne waxtu waa ngi dem bokk na ci lii firndeel diggante yooyu itam mooy marsiya yi ku fi masaa jóge kenn ci kilifa yi dalay defal marsiya gis nañ sëñ Mbàkke Buso bi fi Cheikh Abdoulahi Niass ak Cheikh Sidi Hadji Malick génn jógee ci menn at da leen defal marsiya bu am solo tàmbalee ci yaa salmatan fi diinina al islaami min qal'i qarnay haamatil alaami wax ne shamsun wa samsun aama shamsin gaabata fa bakal wara li takasufil adlaami wax joo xam ni nun murid yi mu wax dëgg yàlla nun dootuñu ko waxati moom ci kilifa ak tijaan waaw wax ne lislaam ci boppam jafe-jafe bu rëy am na ci te boobu Sëñ Tuubaa ngi fi bi muy wax li Sëñ Tuubaa ngi fi moo lay xam ne lii daa neex Sëñ Tuubaa ndax mag ñi itam lu ci waay def ci ñoom day fekk mu neex sëñ bi rek waaye lu sëñ bi bëggul loolu ñoom duñ ko jublu moom ku ne xam na ko ci ñoom kon lii daf fekk mu neexoon sëñ bi waa malikan li sunnati algarra wal qurba wa li duafai wal aytaami noonu la ko wax maa laysu xiilin mithla abdillahi fi yowmi alxurubi albasili almiqdaami noonu la leen wax xasida gu rafet gis nañ Cheikh Abdul Aziz Dabakh bi fi Cheikh Abdul Ahad jógee xasida gu am solo gim ko marsiyale tàmbalee ci laa tax sa yabna alxadimi almustafa alalami ya aabida al ahadi almawsuufi bilqidami foofu la tàmbalee xasida gu rafet gu gudd sax boole ci mu def ko ci Cheikh Abdul Ahad di ko ci marsiyal di wax ne réew mépp ñoo am naqar ak tiis ci demu Cheikh Abdul Ahad xasida gu gudd la gis nañ ba tey Cheikh Abdul Qadir bi mu fi jógee Cheikh Abdul Aziz defal ko marsiya moom it tàmbale ci kaana taqiyan aaliman sunniya wa xaaifan li rabbihi mardiya foofu la tàmbale gis nañ ba ci
ñu mujj sëñ Maodo defal na marsiya sëñ Gaynde sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak ñu baree bari ba ci bu suñu bokk yële dëkk ca Louga wàkk sëñ Abbas Sall di sëñ Cheikh Tidiane Gaye oustaz Cheikh Tidiane Gaye bi Cheikh Abdoul Ahad tere bi yi fii ci dëkk bi xasida gam ca def wax ne fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan qad aada shaxsan ismuhu Abdoul Ahad dafa mel ne Cheikh Ahmadou Bamba moo dikkaat yoraat jëm tudd Cheikh Abdoul Ahad gis nañ itam bi sëñ Mourtala jógee moom it mu defal ko marsiya bokk ci wàgg sëñ Abbas Sall ya ca Louga loolu bu ñu ko doon topp lu gudd la ba tey ci kilifay murid gis nañ sëñ Cheikh Waalo mi bi fi sëñ Maodo Touré mu defal ko marsiya bu am solo gis nañ ku mel ne sëñ Xabbaan mu sëñ Murtada bi fi sëñ Maodo Touré jógee moom it mu defal ko marsiya bu am solo loolu day wane ne jokkalante la ñee danañ ko def waaye nu nit suñ biir bari na ñoo xam ne itam kilifa yi gis nañ sëñ Saliou Touré defaloon na marsiya si Abdul Aziz Dabakh mas dama dégg man mu wax ci ay bayit muy dem rek ndek noonu dañ daa jokkalante ay leetar da yónnante ay leetar tàmbale ko sëñ Touba sëñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne ginnaaw bi sëñ bi jógee ci géej gi mook Seydi Xaaji Maalik seen diggante leetar yi mësta dog lam tanqati al murasalatu baynahuma baada gaybatihi ila al bahr noonu la ko sëñ Basiiru wax ila an tuwuffiya al Xaaji Maalik bi sanatayn qabla Cheikh Xadim aw kama qaal mooy mësuñoo dañ di jokkalante ay leetar yi moom bari na ba ci ñu mujj ñii gis nga ay délégation lay doon xalifa Njaasaan yónnee wala mu dikkal boobu gis nañ maam bu kunta moom Njaasaan gis nañ ko ba tey Touba moom sax fi may jeexale mooy ci wàllu jëlante soxna gis nañ maam bu kunta Njaasaan boo demee ci këram da ngay gis ku kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk fa mu yor ko loolu lu bari la mënoon nañ ci indi yeneen yu bari waaye mel na ne waxtu wi moo jeex bëggoon nañ ko jeexal itam ci ne nun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nag war a noo roy ca loolee mbooleem yi nga xam ne moo mën a xajamal diggante yi ñu teg ko fi suuf te muñ ko ngir yàlla da Sëñ Tuubaa waxoon wasbir ala sabbi wala tujib ahad yow lu waay mën a wax ci lu bon boo waxee rek da ngay def ni moom bal ya'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al ashaaba loolu la Sëñ Tuubaa waxoon fexeel ba yow li nga war a def ko rek kii wax lu ñaaw boppam la koy wax dëgg la murit moom mënta muñ kuy wax ci Sëñ Tuubaa ci boppam dara ni ma ko waxee léegi murit yi kuy wax dara ci Sëñ Tuubaa boo leen tàgg woon ñoom dañ la neexal yow nga wax leen ko ñoom te bàyyi Sëñ Tuubaa loolu moom mooy indi jafe-jafe yépp moom saa yoo tuddee Sëñ Tuubaa rek jafe-jafe am waaye dama gis siyaa yii nii def lu am solo benn waay boo xam ne ab salafi la woon taxaw wax ne Seydina Xuseynu bañ koy faat ca Karbala bu ko fekkoon dana ànd ak ña ko doon faat dégg nga xeex ak moom wax ji nekk ci biir internet bi ñëpp gis ko waaye ñu teg ca diir bu néew ñu gis waa ji ci moom doon ab siyaa naka te siyaa yi dañoo jëflante moom jëflante bu rafet ba moom ci moom mu waxaat wax joo xam ni day safaanu bu la nga xam dafa mujj doon ab siyaa moom gis naa loolu mooy jëflante bi ëpp solo koo gis muy wax ci sëñ bi xamal ne daa xamul Sëñ Tuubaa sa yittee na doon fexe ba moom mu doon murit ndax li na xam ci Sëñ Tuubaa noonu ku ko ci xam da nga ñëw nekk murit na noonu te Sëñ Tuubaa ku lay wax dara ci moom kooka lam imaginer ci boppam ak Sëñ Tuubaa bokkuñu Sëñ Tuubaa jant la boo xam ni képp ku ci jéem a xajamal dara mi ngi mel ne ku yor xëpp maanaam loxob suufam ngëbub suufam jàkkaarloog jant bi ne dama ko koy sànni ngir lëmase ko ak ngir nëbbe ko suuf sépp ci boppam la jëmaat kon nani bëggoon na maa dugg ci wàllu googu waaye xëy na du fi xaj noo ngi jéglu bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.